alhamdulillah danaa bañ sant yàlla julli si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ñaan yéen ngërmande yàlla wàcce suñ sëriñ si Ahmed Tidiane mun naa wàcce ba si suñ sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ci ko doon si maqaamam bu feeñ bi ak bu nëbb ba doon mbootam muy Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ñëw yéen seen darsu Ruhul Adab ñi nga xam ne jàngoon nañ li nga xam ne moom ngaa def ba si imaan yokku ñu jàng li nga xam ne moom ngaa def ba sa bàkkaar yi kafaaroo ba jeex tàkk waaye nag ñu ngi war a jàng li nga xam ne moom mooy wowal xol jàngaluñ la ko nag pour nga def ko waaye dañ la kaa jàngal pour nga moytandiku yi nga xam ne day wowal xol nga xam ne mën na laa yóbbu ba rikkile sa imaan wala mu yóbbu la ba rikkile sa tariqa wala mu yóbbu la ba rikkile sa fay loolu nag moom la lay jàngal tey boo si def rek jëfandikoo ko rek mën na laa yóbbu ba génn la sa ngëm yàlla ba dootoo àndate sa ngor waa ka abaati tuxasa xalba hubbu riyaasati asadu ayba bàyyi ne waa ka jàppal abaati gàkk-gàkk yi tuxasa nga xam ne dana la wowal alxalba xol jàppal li nga xam ne day wowal xol jàppa ko pour nga moytu ko la waaye nduur jàpp ko pour nga def ko waxu la def ko dana ko wax xam ko pour nga koy moytu xam ne boo si gis rek nit mel ko rek xamal ne loolu moom lañ la jàngaloon waaye nag bu ko def ba sa njëkk wu bu riyaasati muy bëgg njiit yow daal jiitu rek ngay bëgg foo ne jiitu rek nga bëgg fu bu riyaasati bëgg a jiitu asadu ayba bàyyi ne moo gën a tar si ayib bi moo gën a bon dañ ko moytu bëgg njiit kuñ jiital sax yow doo mën a accepter loolu moo tax ñu koy bañ boobaa nag sa xol bi commencé naa am ay jiixi jaaxa nga commencé sikkal mbooloo wala ngay sikkal kay jiital wala ngay sikkal ko jiital te loolu la see lislaam di bañ te loolu mooy wowal xol ba sa topp mosoon mooy kaf rek yow daal foo toll di reeroo nit ñi nooy def ba nit ñi reeroo nit ñi rek loolu tamit day wowal xol bàyyi déglu ngeen ko si kasitam mu ne ree ji bëri day wowal xol Sénégal nag ñun ñoo gën a bëri ay comédien reeloo nit ñi rek TikTok bi boo duggee loolu moo fa am nooy def ba nit ñi ree rek waaw nooy def ba nit ñi ree ñii nga reeloo ñii si wàllu siis ñii ñi nga reeloo nit ñi si dof dof ñii ñi nga reeloo nit ñi si sàcc ñii ñi nga reeloo nit ñi si yàq julli te loolu dafa araam day wowal xol wa xiibatun ak jëw day wowal xol jëw mooy wax si gannaaw nit ki ba jikkoom ji sax nga wax noonu moo xam dëgg wala du dëgg ña nga toog ak nag ñoo si moom lañ koy xoolee ba du ñu ko wegati ku ko bëggoon a dénk sa dootu ko dénk loolu moo tax lislaam bañ ko nga toogoon nit ki naan dig sàngam de nangam ak nangam kii kay noonu la bone gis naa ko mu def nangam ak nangam ba koo sax fekkoon ne moom daa waroon a xëy dem si moom sax dootu fa demati loolu moo tax jëw bon moo tax yonent bi ne képp koy jëw yaa ngi lekk sa yàpp jàmbur yaa ngi lekk sa yàpp mbokk waaleykum salaam jëw baaxul julloo si soo i ak toogaayu bon toogaale ñu nga xam ne lu bon rek ak mbuusóor rek la ñuy wax muy loolu tamit day war xol ndax kat tuxkat yi ak mandikat yi ak geeskat yi koy toogoo ñoom bu yàggee nga gees kon ba tey day war xol baaxul fa sun kon julloo si soo yi mooy toog ak ñoo xam ne seen melokaan lislaam nanguwut ko wala nit ñi sim nañ ko ndax melokaanu bon ak fo sun mbóosóor koo xam ne waxi mbóosóor rek lay wax kooku tamit bul toogaaleeg moom koo xam ne doo waxi nit doo waxi import waxi mbóosóor rek lay wax kooku tamit bul toog ak moom na mii matul rambaaj jaxase ay nit tas mbooloo kooku tamit bul toog ak moom loolu yëpp day wowal xol rambaaj day wowal xol baaxul jaxase ay nit
jëkkër ak jabar nga jaxase ñaari xarit nga jaxase baay ak doom nga jaxase yaay ak doom nga jaxase mag ak rakk nga jaxase jabar ak doom nga jaxase rek kooku tamit bul di toog ak moom ndax bu yàggee mu jaxase la wa nafsu suu i ak ñaaw bakkan yii yëpp day wowal xol nit ki lu war a moytu la kon yi wowal xol bari na mu koy lim par benn ba nu muy jeexee waaye nag li nga xam ne moom la jàngale si mukaafaraat ak imaan loolu mooy gën a bari ndax li nga xam ne mooy wowal xol daanaka 5 bayit la si indi téere bi daal di yem foofu mu def waxtaanam bu gàtt jeexal kon kasaana ko noonu awaa naf si bànneexu bakkan bi ba tey boo ko toppee sa xol bi dana dem ba wow lu mu la diggal rek nga def ko bu yàggee mu wowal sa xol bi falaa tatabian kon bul ko topp fii duniyaa si adduna lu mu wax rek asib na nga ko gàddaay falaa tatabian bul ko topp da nga gàddaay bakkan bi lu mu wax bul def loolu rek lépp lu mu wax nga def loolu bañal de ba defee rek de sa xol bi dana dem ba wow wakkul na ngay nekk yël sa bayti taqoo sa néeg kon li nga xam ne mooy wowal xal mu ngi noonu jeex na mu ngi jàll si beneen méthode boo xam ne dala koy waxal waaye daf la koy yenkawal rek wakkul yël sa bayti na ngay taqoo sa néeg waxtasil na ngay beru ku la waraa bépp mbindéef wala tastati bul topp aqaawila wala mira ay waxi caaxaan ak ay werante taqoolal sa néeg waaye tamit na ngay beru mbindéef bi bul dem chaque jour rek nga fees si chaque jour rek nga nekk ci bëti nit ñi ñu loolu tamit bul ko def wa xudda ba tey na nga gëmmu tarfan sa pet yi bët yi sa bët yi na nga ko gëmmu anu yóbbi naati sa yi bi nit ñi li nga xam ne nit ñi dañ ko nëbb bul ko luññutu te bul ko jéem a xool bul ko jéem a xam ndax ayib la te wala ayibu xat yuraamin ka say ayib na la doy bul xool ayibu jàmbur waaye foo nekk rek da nga luññutu ko nit ñi lu ñuy yëngatoog lu ñuy duggoog lu ñuy génn soo ko defee tamit gàcce rek moo la see fekk te loolu sareet nangu ko kon da ngay gëmmu sa bët yi si ayibi nit ñi wala tax fa la na nga sàgganaanoon si ñoom bi kulli baasin si bépp gëstu na ngay sàggan di gëstu seeni mbir bul nekk di foo toll rek di gëstu rek di laajte rek di gëstu pour xam si nit ki dara loolu tamit lislaam nangu ko ndax loolu ràmbaaj si lay juddoo wala taxli fan na bul gëñ wala asadaqa maali na ngay saraxe saaral di wàcci laay ngir jëmm yàlla booy saraxe tamit boo saraxe ngir keneen na nga saraxe ngir yàlla tax rek waaye di saraxe saaral te fekk yow dafa am koo gis tax ngay saraxe wala dafa am lu tax ngay saraxe loolu baaxul booy sarax na nga sarax te yàlla tax sur na ngay ziyaare xablal muslimi bàmmeeli jullit yi bilaa tannaaw yi si lu dul daytal bul di gëj si bàmmeeli jullit yi na nga fa di ziyaare kon ñi nga xam ne dañoo wax ne ziyaare xablu nangam ñoom moom waxee bosoo ko rek wala taalifan na tayit bul gëñ ilaa isaa xayatta lu dul da nga koo tënk alal masiyati si coobarek yàlla mata alafta waxtu wooy gëñ na nga gëñ te boo koy gëñ na nga ko tënk si coobare yàlla bu neexee yàlla insha allahu waaw waaye looy def rek yow sa coobare bopp rek looy defate na nga ko gëñ na nga ko def sa coobare yàlla xaddi intaha jeex na nasihatu ixwaani laay biiram mbokk yi ala ixtisaari si maanaam tànn nooy misal ahlil aani si comme jamono ji mu ni jeex na téere bi jeex na li nga xam ne moom laay doon maanaam laay biir ak mbokk yi jeex na waaye dama ko gàttal ndax kat si niti jamono ji waaw ndax kat ba koy bàyyi de bi ni ñaar fukki at ak benn la am waaye lam si wax ne maa ngi koy gàttal ndax nit ñi amuñ jot te nit ñi bëggul ñi kuy guddal loolu mu ngi doog a feeñ ndax audio bu gudd ñu bëri noonu lañ ko bañee tey suñ audio bi su duggee gis muy 10 minutes sax duñ ko déglu kon li si bàyyi di wax ne xadinta nasihaatu ixwaani ala ixtisaar bi misla alilha an maa ngi koy gàttal ngir si niti jamono kon loolu dëgg la ndax audio bu gudd rek la nit ñee bañ waxu gudd
ak téere bu rëy buñ ko bu téere bi tey bu doon tolloon ni kaamil kenn du ko jàng ruu ëdëb fi ni daanaka ñu ko xam bëri bu tolloon ni kaamil wala mu tolloon ni risaala kon kenn du ko lii kenn du ko jàng wala ñu koy jàng du bëri loolu moo tax mu gàttal ko kon mu desi ñi paas bu mujj bi insha allah suba ñu war koo mottali muy nekk di jàngale loo xam ne mooy téere bi gën na ko taalif ak njëriñ yi si nekk ak lan moo tax mu taalif ko benn dërs boobu moo ñu si dese wa aqiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin